asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi ak ci tiktok bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daal ne ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi bis ni démb ñu ngi woon doon wax ci gaynde tey nag ñu digal lan ay takk-takk yu mat a takk ñaare ci ku ko gént te léeg-léeg muy bari li muy dikke ci ay nelaw ci gént da nga xam ne nag gaynde lu ko mën a soppi ko ci gént xamal ne lu am doole lay doon moo xam nit ku la dikke gaynde ci gént moo xam jinne bu la dikke gaynde ci gént moo xam rawaan bu la dikke gaynde ci gént moo xam seytaane bu la dikke gaynde ci gént masalan bu fekkoon nit bu la dikke gaynde ci gént nga doon tasxiir nit bëgg ci moom dara wala nga bëgg mu nooy wala sax ngay dugg xalwa ñaare boo géntee di xeex ak gaynde xamal ne boroom gàllaaj ngay jëflanteel xamal ne boroom bopp la bala nga ko tàggat di nga sonn lool te boo deful nànk sax danga ci jële ab liggéey bu fekkoon na nit kuy listixaar lu mel ne soxna nga gént gaynde gu jigéen xamal ne konko soxna as kilifa la boroom dara jara ba tey bu fekkoon na danga jëfandikoo gàllaaj moo xam loo takk la wala loo naan nga gént gaynde di la wut si am lu ko kar loolu ba tey day tegtale gàllaaj gu am doole bu fekkee gaynde la daa dikkee lu mel ni jinne ci gént wala rab ñaare moom it ci gént bokk na ci boo doon faj rab xam na koo jox garab wala nga koy ñaanal nga gént gaynde ne la kii bàyyi ko xamal ne jinne ju dëgër boppa ko topp kuyel jinne la loolu la ñuy tudde kuyel jinne mooy kilifa jinne caaxaan du ko tàggaleeg moom bu fekkoon ne da ngay sañ ci kër wala barab boo moom wala yu mel noonu nga koy xool wala sax nga dëkk ci kër ga ñu fay gént lu baree bari gaynde ak njabootam maanaam gaynde ak i doomam ay xaloogam xamal ne kilifa garab moo fa dëkk bu fekkoon ne ba tey da nga doon listixaar soxna nga gént gaynde ñaare muy topp soxna si wala muy tëdd ak moom xamal ne ba tey moom it faru la bu soxor la yooyu it yu mata takk la bu fekkoon na gaynde dalay dikke lu mel ne rawxaan ñaare ci ki nga xam ne day liggéey tur yàlla rawatina tur yàlla mi ñuy wax jalaal ñu gën koo xamee ci ahamun saqakun alahun yasun muy turu yéeme léeg-léeg lu baree bari rawxaan bi gaynde la lay dikkee gént man na gént nag mën na lay booleeg moom mu lay dàqe ngay làqatu wala ngay yéeg ci kaw garab wala ngay gént muy fàdd ay nit di leen rey yu mel noonu rawaan bi dana koy def moo tax tur woowu ñuy wax jalaal nag moom du turu gone du turu gone ndax ñi ci loru ñu ci fuuf ñu ci defaru bokk na ci nag xam gi ak it yi muy laaj doo ko mën a matal te ismul jalaal bari na ci ñoo xam ne dañuy dem ba yàgg sax ñu mel ne ci gént ñu aaye leen ko wala nga dajeek ku xam turu yàlla wala nitu yàlla sax mu aaye la ko bu fekkee nar na la nangul nag wala sab cër la ci ki nga xam ne da koy liggéey bokk na ci màndarga yu koy tegtale maanaam ngay gis gaynde gi mu mel ni lu lay wattu wala muy lewet ci yow lool mel nim xar loolu nag bokk na ci màndarga yi wana ne xañ na sab cër la gaynde nag bu fekkee dalay dikk ci wàllu saytaane masalan nga xam ne day def jëmm ju ñuul kukk nga xam ne xar kanam gi rek ngay ràññee ko mu mel ni gaynde di la songu loolu xamal ne kilifa del miim la maanaam ku ñuy tooñ la kooku lañ tudde dung mooy kilifa gu mag gi
te kooku nag ñaare ku dëgër bopp rek moo koy tax a jóg loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax kon mbokk takk-takk yi la yu mat a takk la ci fasantikoo ci gént gaynde moom lañ leen indiloon dana la dimbale ci des yoo xam ne dana la ci may ak dégg kon ngay way di abonné ci chaîne bi ndax nga bokk ci ñi koy yëkkati ak ñi koy tasaare wasalaamaaleykum wa rahmatullah